Diva Saliou moom nag ñëpp ko xam ci njàmbaxteem ñëpp ko xam c'est une brave dame boo xam ne day yëg ci li nga xam ne moo di wàllum entrepreneuriat di entreprendre lu baree bari nekk jigéen ju mën góor tey bëgg Serigne Saliou ba dàkkantal ko li nga xam ne nag moom moo di turam boobee di Diva Saliou tey comme li ko Mouhamed Niang waxee kenn dootu ko naatamle ci même réew lépp ci liggéeyam bu rafet waaye tamit ci bëggum Serigne Saliou Mbacké Diva ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. maa ngi leen di fay bu baax a baax maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu Mouhamed di nuyu staff bi ñu fi àndal ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm ci déplacement bi ngeen def. ñun aussi ñu ngi mbégte contentement ci li nga xam ne moom moo di accueil chaleureux bi nga xam ne defal nga ñu ko di la remercier bu baax Mouhamed Niang gis nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci seeni diggante tey bis bu toll noonu bu rëy boobu ndax nee naa la ren mooy 2e édition foofee ca Maroc waaye daf ko gën a yaatal yow nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la tuddee bis bi nga nekk marraine du jour nan nga dundee loolu. voilà mbégte rek parce que Mouhamed Niang bu ma marraine wutoon sax dinaa ñëw te dama cee bokk kon marraine bi ma def daf ma neex comme ni mu ko waxee rek bés bi man maa ko gën a bëgg barki Serigne Saliou ndaxte lépp ci Serigne Saliou la Mouhamed dafa nekk nit koo xamante ne ni maanaam nitu Serigne Saliou la man du ma jàppe kenn ci lenn mais Serigne Saliou bu nekkee ci yow rek man bu ma la gisee dama lay bëgg waaw mu doon nit ku baax nag doon nit ku yaru tamit am yar comme ni ko taalibe yëpp di defee rek muy def nag Maroc bi muy le 28 décembre te le 28 décembre benn murid dootu ko fàtte ñëpp àdduna bi partout dans le monde ñëpp a koy màggal tey nag bu ñu ci woowee ci Maroc dañuy sawar dañuy ànd ak moom def suñu forte délégation dem wuyu ji ko di ko wane nag bis bi macha allah neex nañu ñor nañu torop d'accord neex na leen ñor na leen tey Diva ku ko xam-xam ne ay boromi nit la waaye tamit Diva ku ko xam-xam ne du cof bis daf koy daal di téye ba mu dëgër nan nga waajalee sa bopp ci bis boobee. waa xam nga bésu Mouhamed Niang du lu ñuy cof ndax waayu Serigne Saliou bésam du lu ñuy cof ndax nee naa la bari wërsëg weesuwul bëgg Serigne Saliou ndax boo bëggee Serigne Saliou rek lu waay bëgg mu yomb la rek juróom-ñaari Serigne Saliou comme ni ko Mouhamed Niang waxee kon nag bés bi ñun dañ ciy kontaan te ñëpp a ngi koy xaar nag waa Maroc ñu ngi woote ñëpp a ngi ñuy xaar Diva teel a la ñëw ñu teel a dem kon waa Maroc ñooñu ko gën a waaj te du Maroc doo ngay ñëw merci dañuy def forte délégation dem wuyu ji Mouhamed Niang moom fu mu ñu woo dañuy wuyu ji feneen fu mu ma woon suba su ma waatoon feneen dama koy wuyu ji ndax Serigne Saliou laa ko jàppee voilà waa Maroc aussi ñu ngi ñuy xaar buñ demee rek fas yéenee taxaw rek jàkkaarloog moom comme daf ñoo bàkk rek ñu def delloo buum ca mboy ga waaw delloo buum ca tey mu daal di génnee teaseru 28 décembre foofee ca Maroc mu daal di yëngal li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi suba incha allah clip bi nar a génn lan nga yëg. waaw macha allah mbégte rek ak kontaante parce que sànq bi ma ko gisee ñëpp dañ ko jëlaat partagé ma ko ñëpp dañ ko jëlaat partagé ma ko ñu xam ne nag le 28 du yomb ndax suba nag réew mi dina yëngu nag ndax nag taalibe Serigne Saliou bi la nag ma ne ko taalibe Serigne Saliou bi la waa kër Serigne Saliou xew la normal day yëngu normal tubaarikàlla bu yëngoo suba rek ñu yeggale nag mbaartalu nag tàllal jëm ba Maroc tubaarikàlla ndax xam nga programme bi du waa Maroc rek parce que waa Sénégal takku nañ ba dëgër waa Europe ñëpp a takku ba dëgër parce que nag du Maroc rek de dëgg la nag Maroc lañ koy defee mais partout dans le monde programme bi ñëpp ñoo ko pare waaw li may wax nit ñi rek buñ joxee rendez-vous 19h 17h de man fa la may fekk parce que xam nga lu may bañ damay bañ a ñëw ñu ne ma guichet fermé fees na Diva Saliou doo dugg loolu laay bañ kon nag na nit ñi gaaw a ñëw rek mu ngi noonu muy message bu am solo xam nga ñun sénégalais dañoo tàmm dernière minute donc c'est important sénégalais yi teel a génn daal di ñëw jege si le grand théâtre Mohamed V teel a dugg teel a toog na Mouhamed Niang mën a teel a yegg ci salle bi bégal ay fansam waaye tamit bégal képp ku taalibe Sëñ Saliou. waaw loolu lañ bëgg nag teel a ñëw xam nga jigéen ñi moom ñooy tardé mais nag nañu teel a sañse teel a ñëw teel a dem ci salon ya midi bu ngeen xëyee dem leen ci ma dem midi laay dem midi laay xëy dem ci salon ba defaru teel a ñëw jàkkaarloog Mouhamed Niang ndax nee naa la nag ki ko mën bokkul ak ki koy jéem tubaarikàlla yomb dibiteri yomb na waaye lakklu moo jafe te tubaarikàlla dañoo lakklu nag dañoo mën toggantuñu dañoo taal pire mu ngi noonu am nañu mbég ci contentement comme niñ koy defee saa su ne c'était chez Diva Saliou avec le chanteur du peuple Mouhamed Niang tey gis ngeen kàddu yi am na solo teaser 28 décembre bi mu ngi noonu ci YouTube bi
yi ñi àdduna wër nga këpp ñu ngi koy béggee pour le moment le clip incha allah dina génn demain ñëpp xaar ko ñëpp waajal li nga xam ne moom moo di le 28 mai Mouhamed sa jigéen pare na. waaw pare na kay man dama jommi sax man moom est-ce que gënuma koo pare kii maa ngi ko gën a pare de. takku mais li neex na ba noppi. prix rek laay xaar takku naa ba dëgër. ndeysaan mu daanelee fu am solo nag. ndax boo xoolee première édition bi passé bi ñuy jeexal xam nga heure Europe yi bitim réew ak suñu heure yi bokkul te ñoom dañoo respecté heure yi bokk ñoo ñun nga xam bu ñu nee grand théâtre 19h la ñu ñëw 23h fait heure bi bu jotee dañuy arrêté waaye ndax bii passé bi heure bi jeexee ñun dañuy génn ci salle bi gis taxi nit ñi di ñëw nga xam ne dañoo obligé def raxas bi yëpp salle bazar nga xam ñi ñëwuloon ñoo ñëw eggale foofu guddi gi loolu nag ñu ngi leen koy message boo xam ni bëgg nañ yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel moom daal 18h bëgg nañ mu nekk mise en place bi fekk fa ñëpp parce que dañoo bëgg nag bu fekkee dañoo bëgg ñu bégal leen defal leen répertoire bu am solo faw ñu teel a ñëw bu ko defee waaw rawatina suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ay woykat la ñu nekk foofu ci dëkk bi di ay sikarkat war a def première partie yi faw ñu may leen ñoom it ñu am temps te loolu yëpp nag bu fekkee dañ ko bëgg faw ñu teel a ñëw te puis dina am ay documentaire Serigne Saliou dina am aussi waxtaan waaw dina am it ay kuréelu xasida yoo xam ne guddi Serigne Saliou suñu bés bi cofuñu ko le 28 décembre mënuñu koo cof tubaarikàlla dafa am leneen mooy jour bi ci suba si sénégalais yëpp ñu ngi marché Médina dañ fay togg ay bernde séddale ko jullit yi nekk foofu yëpp suba maay jiit man maay jiitu ndax lii kenn du ma ko raconté waaw moom daal bis baa ngi noonu guddi Serigne Saliou mënul noonu rek la mën a mel ba tax na ñi ngi ci woowaat àdduna bépp di ci santaat nag ki nga xam ni tey bu ñu yeesee Mohamed Niang ku ne xam na ni daa yees ci jamono waaye yees gi nag ki ko def mooy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ndax ñi ak ñaanam ci ñun yëg nañu ko te gis nañu ko barki Serigne Saliou ba tax na maa ngi yemale foofu kàddu gi di la remercier bu baax yow tamit Nabou vraiment boobaak léegi ñi ngi ànd liggéey bi waaw